waaw moo tax bi nga dikkee nga ni France na fi jóge dafa toppoon agenda moo tax France dem tey bés su jibaatee bi mu dem fa moom moo def tweet ni que j'ai discuté avec la France de partenariat dans l'investissement et la défense kon bu dee d'accord de armée française kon mi ngi wax nu mu waxtaanee ak France ci erreur la woon et je l'ai dit xam nga mën nga jël décision mu nekk erreur après ngay xam ne def nga erreur ba ñuy fay dàq base française yi dama ni erreur la je l'ai dit et je l'ai dénoncé dégg nga ko fi kon tey ñoom bu ñu demee ba xam ne def nañu erreur ba bëgg ci dellusiwaat dama leen di encourager ci loolu parce que loolu mooy intérêt Sénégal. mais souveraineté erreur la. non mais du xam nga souveraineté du di. mais erreur la loolu da nga jàpp ni erreur la. lan mooy souveraineté lan mooy souveraineté. souveraineté mooy par exemple nga moom sa bopp sa kaaraange doy la lépp loo xam ni war nga ko mën a def. Turquie c'est pas un état souverain ah Turquie souverain am na souveraineté non nangu nga ko pourtant Turquie dafa am base Amérique Allemagne c'est pas un état souverain pourtant dafa am base France en quoi une base étrangère peut être un problème de souveraineté amul fenn Qatar dafa am base Amérique Arabie Saoudite dafa am base Amérique Émirats arabes unis dafa am base Amérique Djibouti dafa am 5 bases Amérique Chine Japon Italie. waaw ak France. ok yooyu duñu ay état souverain il faut que ñu arrêté yenn cliché yi loolu moo ñuy sànq jàppati que boo toogee di wax la neex nga wax naan ay dama souverain am naa drapeau am naa hymne national je suis un état souverain boo da ngay maanal sa bopp boo dikkee mënoo dëddu àddina bi boo mënalul sa bopp àddina bi ñi lay dimbali nag da ngay am nooy waxtaan ak moom wax ji njëkk ak teraanga wax ju rafet encore une fois maa ngi koy répété base française bi dem jàpp naa ni que nañ leen delloo si dama ni man nañ leen louer base française nañu louer américains yi nañu louer chinois yi nañu louer japonais yi ku bëgg ñun la on a une côte atlantique qui est attractive ñëwal ñu louer la base joxe naa fi exemple ci beneen télévision ni Djibouti c'est un petit pays xam nga ñaata lay am ci base li muy louer ay base française 5 bases françaises France États-Unis Chine Japon Italie ça lui rapporte 150 millions d'euros par an loolu c'est plus de 100 milliards de francs CFA. te Sénégal mën na ko am. mais Sénégal mën na ko am parce que Sénégal moo gën a attractif Djibouti parce que la côte atlantique ñëpp a ko soxla boo xoolee américain loolu yow mën nga ko démarcher. non man mënu ma démarche dara man yoruma benn casquette. non mais non yoruma benn casquette. homme d'affaires nga am nga ay di am nga ay dugg ak dugg yi. yoruma benn casquette mais dama lay wax ni la tey bu ko Sénégal bëggoon pour xam rek say link aussi bu ko Sénégal bëggoon am ko. bu Sénégal bëggoon am ko.